ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. ginnaaw ba kii di président Ousmane Sonko di président ci parti bi ñu dippee Pastef xamalee ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci coalition Diomaye président que ne ci élection législative nam dëgmal ci réew mi di Sénégal ci bannière parti Pastef lañ koy demee li ni mel juróon na fissure ci coalition bi ñu dippee Diomaye président waaye itam loolee tàmbale na di jur ay fissure ci biir parti bii di Pastef. fissure bu mu juróon ci coalition bi ñu dippee Diomaye président moom mooy que ne ñaari leader bàyyeekoo nañ ci coalition boobee te ku ci jiitu moom mooy maître Moussa Diop keneen ki ci topp di Charles Ciss waaye tamit fissure bi nga xam ne tàmbale na ko di ko jur ci biir parti bi di Pastef moom mooy que ne kookee di président Ousmane Sonko ginnaaw ba mu laajtee composante yu nekk ci parti boobee ñu daal di koy jébbal ay nit ngir mu daal di leen di présenter ci liste nationale bi ñu war a tabbee ay député li ni mel tàmbale na di jur ay coow ndax am na ñoo xam ne dañoo nekk ci biir parti bi di Pastef di revendiquer di wax que ne seen tur par la force dañ ko war a daal di boole ci liste député yi. li ni mel nag ku ci amal ab ñàngat dina gis que ne ci biir parti bii di Pastef kenn warta taxaw di revendiquer ay mérite wala di wax que ne par la force lañ ma war a daal di boole ci ay liste député ndax ci dëggantaan ci biir parti bii di Pastef ñu ëpp mérite ci waxtu bi ñuy wax ni nekkatuñ ci suuf ñàkk nañ seeni bakkan ginnaaw ba ñuy doon amal ay manifestation di opposé woo régime kookee di président Macky Sall ñooñee kenn ëpp leen mérite ñeneen ñu ci topp mooy ñi nga xam ne nekk nañ ay woy laago te lu ko sabab moom mooy ay blessure ñu jële woon ci manifestation yi doon am ci réew mi di Sénégal bu mérite di am rek ñooñee kenn ëpp leen mérite donc luy yoon moom mooy que ne ci biir parti bii di Pastef liñ dippee démocratie loolee sax waru faa am ndax dañoo war a jiital kii di président Ousmane Sonko muy tànn képp kum tànn rek ñu ci des daal di koy nangul par la force ndax vrai méritant yi ci waxtu bi ñuy wax ni sàngoo nañ suuf wala doon nañ ay woy laago ba faw ginnaaw li ni mel Cheikh Tidiane Youm bu Pire Khalifa Sall ak Barthélémy Dias bu taxawu Sénégal Anta Babacar Ngom bu ARC Déthié Fall bu PRP Bougane Gueye Dany bu Gëm Sa Bopp Thierno Bocoum bu Azir ak Pape Djibril Fall bu les serviteurs daal dinañuy créer akub coalition daal di koy tuddee sàmm sa kàddu ngir daal di bokk ci joŋante législatif 2024 na ma amal ci réew mi di Sénégal coalition boobee nag ñooñee bokk samp képp ku ci amal ab ñàngat ñooy gis que ne am na ñi nga xam ne dañ ciy gagné am ñoo xam ne dañ ciy perdre am ñoo xam ne dañoo ñëw pour bootu am tamit ñi nga xam ne duñ ci gagné waaye tamit duñ ci ñàkk coalition boobee nag ñu ci nama daal di ñàkk dëggantaan moom mooy waa parti bi di Pire li nga xam ne ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn ñoom ñoo jëloon 3e ak 2,80%. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ku nama nekk tête de liste ci coalition boobee du kenn ku dut ki ñu dippee Barthélémy Dias te kookee di Barthélémy Dias ñëpp xam nañ que ne politiquement dee woon na ba noppi te loolee lu ko sabab moom mooy jàppante bu jaaroon ci diggante moom ak kookee di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu ko trahiré woon daal di dem jàppale kookee di président Macky Sall donc waa parti bii di Pire bi nga xam ne ci élection yi ñu génn ñoom ñoo jëloon 3e buñ nangoo daal di dem bootu ci ki nga xam ne ñoom ñoo ko ëpp aura ñoo ko ëpp crédibilité ñoo ko ëpp nombre électeur te ñoom ñoo nama ëpp mbooloo bi nga xam ne moom moo namal votel coalition boobee ci élection yi ñu jëm donc waa parti bii di Pire buñ bootoo ci kookee di Barthélémy Dias mi nga xam ne deewoon na politiquement kon seen pertement lañ amal ci coalition bi ñu sumb ñoom ak waa taxawu Sénégal ginnaaw li ni mel ñaari parti politique ñoom ñoo nama gagné ci coalition boobee bu ci jiitu moom mooy ARC bu Anta Babacar Ngom kookee nga xam ne ci élection yi ñu génn 0,34% rek la ci amoon kookee ba mu tàmbalee politique motut at te instant bii nii bokk na ci coalition bu gën a ponkal ci opposition bi donc kookee ñàkkul ci coalition bu mu bokk waaye da cee gagné ginnaaw kookee beneen parti bi moom mooy taxawu Sénégal mi nga xam ne ki ñu dippee Khalifa Sall
ci élection présidentielle 2024 ñu génn daal dinay xam que ne dee na politiquement ndax 1,6% rek la amoon kookee xam na ne ci élection présidentielle yi ñu na ma amalaat ci réew mii di Sénégal moom du ci bokk ndax atam du ko may li ni mel moom moo sabab mu tàmbali di préparer poulain bi nga xam ne tamit deewoon na politiquement te muy kookee di Barthélémy Dias donc tamit parti bi ñu dippee taxawu Sénégal lu mu bokk ci coalition boobee ñàkku ci waaye da cee gagné ginnaaw li ni mel tamit ñaari parti politique tamit dañoo ñëw daal di bootu ci coalition boobee bu si jiitu du benn budut bu Bougane Gueye Dany te muy gëm sa bopp kookee ci coalition bi yëpp moom rek moom mooy akub candidat bi nga xam ne musta bokk ci élection ci réew mi di Sénégal donc kookee daa waroon demal boppam daal di natt doolam daal di xam poids politique am balaa muy sóobu di dugg ci ay coalition ndax yeneen candidat yëpp yu bokk ci coalition boobee ba ñuy soog a bokk ci élection ci réew mi di Sénégal ci coalition yuñ bokkoon ñoom ñoo nekkoon tête de liste waaye kookee di Bougane Gueye Dany daa daw daal di bootu si ci coalition boobee ginnaaw li ni mel tamit keneen ku daal di bootu ci coalition boobee du kenn ku dul Thierno Bocoum bu Azir kookee depuis ba mu bàyyeekoo ci parti réew mi daal di bàyyeekoo ci Idrissa Seck ci bépp élection bu muy bokk day ñëw daal di bootu ci législative 2022 yu ñu génn dafa bootu woon ci coalition bi ñu dippee Aar Sénégal te ci coalition boobee tamit Thierno Alassane Sall moom moo ko jiite woon donc kookee di Thierno Bocoum ba tey politiquement kenn mënu laa wax poids bu muy peser ginnaaw li ni mel tamit yeneen ñaari parti yi nga xam ne dañoo ñëw ci coalition boobee te gagné wuñ ci waaye tamit pertuñ ci moom mooy les serviteurs bu Pape Djibril Fall lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kookee di Pape Djibril Fall ci élection présidentielle yu ñu génn dafa daal di wàcc bu baax a baax ndax kookee ba muy dugg biir assemblée nationale ci élection législative 2022 ya 5000 voix la duggee woon foofu waaye ci élection présidentielle yu ñu génn 18000 voix rek la daal di am loolee di tekki 0,41% donc kookee mu daal di demal boppam risque la ndax mun naa jaaree foofee bañ a amaat plus fort reste bi nga xam ne moom la amoona ba muy dugg biir assemblée nationale waaye tamit kookee di Pape Djibril Fall mënoon naa tenter waat sansam ndax jeune la bu prometteur boo xam ne bu soobu woon moom kese ci élection législative yi amaana mënoon naa am ay député yu bëree bëri donc kookee di Pape Djibril Fall ci coalition boobee gagné wu ci waaye tamit pertu ci ginnaaw li ni mel parti bi ci topp moom mooy PRP bu Déthié Fall kookee di Déthié Fall tamit ci élection présidentielle 2024 ñu génn rek la daal di samp boppam daal di dem ci ay élection te ci élection yooyee 0,35% rek la fa amoon donc kookee tamit danger la mu daal di demalaat boppam ci élection législative 2024 yi na ma amalaat ci réew mi di Sénégal donc kookee tamit di Déthié Fall ci lu mu bokk ci coalition boobee ñàkku si waaye tamit mënoon naa jël ay propre risque ma daal di jiite propre coalition ma li ni mel moom moo sabab ñu ne kookee tamit gañewut ci coalition boobee mu daal di bokk lii lañ leen andiloon comme actualité ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen mbir incha allah